كليني يا سلمى سلميني لمالكي سأمشي لطه خير فر ومالكي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. donc dañuy commencer par objectif yi objectif bu njëkk bi mooy objectif spécifique bi mooy dañoo bëgg suñu matière première maanaam gàncax yi nga xam ne mu ngi fii ci Sénégal moom lañ bëgg a jël valoriser ko maanaam jox ko gëdd bu ñu ko defee dañoo bëgg donc moom lañu bëgg a jël promouvoir ko def promotion wu consommation locale. léegi li ñu bëgg a def mooy privilégié maanaam jox gëdd ñi nga xam ne mooy suñu baykat yi jël seen mbay gi di ko transformer li si njëkk mooy dañoo bëgg a wàññi li nga xam ne mooy malnutrition maanaam lekk goo xam ne ñu ngi koy lekk te amaluñu benn njëriñ amul ferñeent amul dara di defal ay produits yoo xam ne dina yomb te da ngeen ko mën a gis fu nekk. bëgg nañ tamit créer ay emploi pour jeunesse sénégalaise mais aussi jeunesse africaine bëgg nañ tamit diaspora bi nga xam ne ñoo nekk à l'extérieur ñu jàppale ñu promouvoir suñu produits yi nga xam ne mooy produits africains yi. léegi li ñu leen di présenter nii mooy business model Canva bi li njëkk mooy suñuy partenaires yi nga xam ne ñooy partenaire clé ñi ñuy liggéeyal premier bi mooy Barham Oil, Auchan, hypermarché exclusif, supermarché casino ak yeneen bërëbu jaayukaay yi. beneen bi ci topp mooy suñu activité clé mooy activité yi nga xam ne moom la ñuy def li si njëkk mooy transformation wu fruits en jus, sirop, confiture et poudre instantanée. suñu ressources yi suñu ressources clés yi maanaam li nga xam ne moom lañ amal suñu bopp mooy lan am nañ ay équipe boo xam ne dañoo performant nit ñoo xam ne dañoo xarañ ci li ñuy def am nañ ay recettes de fabrication yoo xam ne moom lañ bëgg a jël yóbbu ko certifié ko nga xam ne dina leer ne dañ ko état wu Sénégal may nañu ñu mën kaa jaay. section féminine bi tamit ci suñu ressources yi la bokk ndax jigéen yu am jom lañ yoo xam ne dañuy jàppale ci liggéeyu transformation bi. proposition de valeur maanaam li ñu leen di proposer li ñu leen bëgg a wan mooy produit yoo xam ne 100% naturel lay doon dara du ci rax mooy produit wu Barham Food yi. li ñu bëggaat tamit mooy emballage yoo xam ne dafay jaar yoon ba pare méngoog jamono li ci topp mooy qualité sanitaire alimentaire mooy qualité sanitaire sellaayu lekk yi ñuy lekk nga xam ne lekk ji dina des ak ferñeentam te dina jëriñ wér-gu-yaram. leneen li ci topp mooy relation client maanaam ñun suñu diggante ak suñuy client li ñu bëgg mooy fidéliser suñu clientèle ak produit yoo xam ne produit qualité la acquérir nouvelle clientèle boo xam ne à travers campagne publicitaire ak réseaux sociaux yi ak tamit ay organiser ay publicité fan la ñuy distribuer suñuy produit bu ñu koy distribuer dañ koy distribuer en ligne dañ koy distribuer aussi au niveau à domicile ak tamit ci supermarché yi segment client mooy client yi nga xam ne ñoom lañ visé ñi si njëkk mooy tout tànk yi écoliers yi waaye tamit étudiants yi waaye tamit jéeg yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi ak tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôtel yi di def restauration ak ñi nga xam ne dañoo am ay événement muy ay xew ak yeneen ak yeneen. léegi dama leen di présenter suñu équipe bi nga xam ne ñun ñooy liggéey ci Barham Food bon man présenté naa sama bopp ba pare man maay Bassi Ndour man maay présidente bi mais aussi man maay seetlu lépp li nga xam ne mooy qualité maanaam ceellaayu li ñuy defar ki ci topp di Amadou Diop moom mooy responsable nutrition maanaam moom mooy xool produit yi est-ce que méngoo naag li nga xam ne mooy li ñu war a utiliser pour suñu santé ki ci topp di Aïssatou Kébé moom mooy responsable production mais aussi moom mooy présidente section féminine bi nga xam ne moom moo boot projet bi ki ci topp di Fatou Seck Niass moom moo nekk responsable emballage ak conditionnement maanaam moom mooy xool bouteille comme ni bouteille yi ngeen yor moom moo ko lijjanti et tout ça ki ci topp di Cheikh Ibrahima Gueye moom mooy responsable marketing maanaam lépp luy publicité ak njaay moom moo koy def keneen ki ci topp di Khady Diop moom mooy def recette yi maanaam moom mooy defar recette yi wax ñu ne ñu nii ak nii la ñuy defaree produit yi ñu defaree ko li ngeen di gis nii nag mooy suñu gaam boo leen paree sax mun ngeen dem ci exposition bi ngeen xool ko donc sirop la
ay jus mooy jus yi ngeen di naan ni instant bi ak ay confiture boo leen xoolee sirop yi ngi leen jox ak jus yi mooy produit yi nga xam ne instant bi moo am ci marché bi te suñu baykat yi yor ko léegi nag dañ leen di wax ci suñu gamme bi nga xam ne moo tudd Mariam lan moo ñu poussé ba ñu tuddee suñu gamme bi Mariam dañoo seetlu ne suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dafa fonk turu Mariam ba jël juróomi doomam yi nga xam ne ñoo nekk ni ngeen di gis doomam yu jigéen yooyu tuddee leen Mariam loolu moo tax ñun pour njukkeel suñu yaay Mariam yooyu ñu tuddee suñu gamme bi Mariam ndax ñun dañoo bëgg a nekk ay jigéen yoo xam ne dañuy roy ci suñu yaay yooyu léegi nag produit yi moo nekk nii comme ni nga leen ko waxee jus la sirop confiture li ngeen ko gisee nii du seulement bisaab buy tamarin yooyu la ñuy defar mais dañuy defar tamit nebedaay màdd mango lépp loo leen xalaat rek ci jus ak confiture ak sirop ak poudre instantanée ñun dañ koy defar léegi phase élaboration projet bi maanaam ñun projet bi fan lañ commencé ak fan lañu bëgg a jëm élaboration bi ñu njëkk a def mooy defar nañ recette yi commencé vente en ligne bi mooy li ngeen di gis nii instant bi produit yi ngi leen indil nii dañ koo defar jël suñu temps ñun équipe bi yëpp concerté wu ci defar ko def ko ay produits de qualité di ko jaay en ligne ku ci bëgg rek incha allah boo paree boo demee ci exposition bi dinañ la jox numéro bi nga ñuy contacter ku ci bëgg a commander dinañ la boo commander dinañ la jox sa livraison leneen li ci des mooy formalisation vente bi dans les grandes surfaces et boutiques te loolu li ñu ko mën a may mooy ñu dem defi ci ay analyse état bi reconnaître ñu jox ñu autorisation Fra ñu door a commencer jaay ci boutique yi di jaay ci grande surface yi maanaam Auchan yeeg ñoom seen li ci topp mooy dañoo bëgg a defar yeneen produit ñun bëgguñu yam seulement ci jus ak confiture waaye lépp loo xam ne mën nañ koo jël transformé ko jox ko sénégalais yi ñu koy lekk mu nekk lekk boo xam ne dafay jaar yoon te suñu ferñeent yi lañ ko defaree bëgg nañ ko defar te loolu bëri nañ ay produits yoo xam ne mën nañ ko utiliser donc loolu lañ bëgg a def li ci des nag mooy dañoo bëgg xam nga li gën a métti mooy am matière première bi maanaam tey bisaab bi nii dañ koo dem jënd ji li ñu bëgg nag mooy dañoo bëgg a dem ba am suñu toolu bopp boo xam ne ñun dañuy bay li nga xam ne ñun moom la ñuy transformer bu ñu bayee transformer jaay nit ñi loolu mën nañ dem sax ba am ci suñuy nag di defar suñu meew ak yeneen donc projet bi foofu lañ ko bëgg a yóbbu maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen woo boo leen paree ngeen ñëw xool suñu produit yi te ngeen jënd ci incha allah jërëjëf. كليني يا سلمى سلميني لمالكي سأمشي لطه خير فر ومالكي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم